حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yow mi siifur Baye Birame 2 Jaamal TV maa ngi lay ñaan ngay commentaire tey partager tey j'aime bu fekkee abonné goo ngir yàlla nga laal cloche notification boobu nga bës abonné bi laal cloche notification boobu xam ne moo ñu may doole. képp ku ma sa jox benn ci ñi ñaar sax laa jox xaama ko pertawaar perto fa xayru ma lil fata hasun tawarasa wa aba wa xayrun wa rusulin faqtabal asara fa xayru ma lil fata faxrun hasun tawarasa wa aba wa xayrun wa rusulin faqtabal asara tekkite doom yi ñu ngi feeñee ci seen waajur ya gën ci seen jamaano ñooñee jur te gën ci seen jamaano tekkiteel doom yi ñu bàyyi gannaaw mu ngi nekk ci takkaayu de topp tànki way jur yooyu tekki woon te doon démb nga fas yéene seen tekki nga teeru amul jenn tiitar bu doom di am bu day ne dundal tiitaru bàyyi démb bàyyam dem na ànd ak lam yóbboon mu taxawakum fas yéene dekkal tiitaru bàyyam jooja na ko fi bàyyam bàyyoon mu dundal benn doom bàyyil tiitar bu day noonu fa xayru maalil fata hasun tawaarasahu aba wa xayrin wa rusulin faqtabal asara takkaayu ne tànk bàyyi rek laa topp mooy suñu jotaay bi dafa am cosaan day kontaan loo ñim saf ndax dolli sa xam-xam du leen naqari dañoo toog bis li ma dégg ci waxtaane nit ñi dama ko dégg ci waxtaanandoor yi mu ñor ci sama xol alxuraan suñu borom moo santaane tafakkur jàngkat yi wax tafakkuru saatin xayru min ibaadati seen toog de xalaat mbiri yàlla diggante jaam yi lu jaam war de bëri la ndax la ko war mu de ko xam li mu juum mu de ko xam na mu war a jégaloo mu de ko xam lii xiwal yi yàlla teg ci loxo mu de ko sante su jékkee di ko xalaat ndax mel ni ñëpp ñu emale ko ñëpp balaa ñu laa beral da ngaa beru waaye koo beru ñu emale ko ñëpp ma gis ne alxuraan nag àllarba jooju ku ko bëgg piir ba mooy lan jàng ay kaamil xalaat boobu nekk ci sama xol mel ni lu ci dëkk man mu ko dàq ma bind leetar aas mi doon jàng xatmu bi léegi ma yónnee ko leetar ba na ko am naa posa fan yi ci kanam ma def bi dee ñu jàng ba téeméeri kaamil mu jot leetar ba tiit gëm ci tiit mënul maa wax xëpp naa def waaye moo wax ne waxtaanee wut ko kenn ku ko waxtaanee du ca dugg ndax déggagut benn jotaay bu ñoo wax ñu ngi koy appel téeméeri kaamil man dama jugg fekk si bàyyi di jàng kaamil waxtu wu ne waaye boo juróom-ñaar lañ naan def ngóor ci laa màgg sumay rak waaye keroog nag yàlla xiir ma ci ne fas naa yéene def daje bu xam ne incha allah bëgg naa ñu jàng ci téeméeri kaamil lettre ba moom mii laa ko jëkk a jox ba waxtaan tasaaroo moo waxal boppam ne mosut koy tàmbalil kenn waxtaan nit tàmbaliwut koy mu sawar caa dugg ndax tiit ñeneen nit wax nañ ma loolu
waaye kenn di ko ne ma ëpp naa def ñu bokk ca ànd yàlla amal mbir ma tabarakallah xaaral ko ca doo tiit mujj ca bëgg ca war teg doomu aadama yi ëpp na ndeke téeméeri kaamil ñu jàng fa lu ëpp téeméeri kaamil ñàkk ñu ko bindoon takk nañ ko mën nañoo ëppal ga lan la waaye jaru waaye lu mu ci mën a doon ëppoon na ko rek te jàqari jiitoo ko mbëgg mujj na ca topp da taxoon nag jotaay ba ma sawar ci kaamil ba réew mi yëpp ngay defi daje bu sellee ak bu sellut ñeme naa oo julli li ci alquran ñeme naa leen ci woo ama dara lu ma ñemee woote te wéeru ma ko ci lu ñëpp boo ko xam gëm ko ndax ragal saflu ñu sooflu yàlla def loola ñu tollaat ca waxtu ba defaat ko mu ëpp loolu nam dayoon ñu tollaat ca sàkkuwaat mu ëpp lool nam yemoon bëgg naa ko ñu fixé ko 313 fois maanaam ñetti téeméer ak fukk ak ñett téeméer lañ jëkkee woon mujj saxal ñetti téeméer ak fukk ak ñett loolu di dox ba léegi fa tabarakallah ahsanul xaaliqiin ña ko fekkee woon yéen a ko fekke nim leen day wane ngeen ko du kenn ko am benn cër ñu dimbali ko ci dafay ñalu ci ngóora ana Ibrahima képp ko am cër ci jamono ba ak cër boo mën a am ba xew-xew bi yeggee ci ne ñu ngi koy def kattanam lam ca wane na ko ci Ibrahima kii mooy kan lim ci wane tes na doomu aadama yi nga xam ne moo tax ñu def ko li taxawaayam jëriñ doomu aadama yi yenu coono bi leer na naññ dégg naa li mu doon waxante moom ci affaire forage bii li mu doon wax moom ci baas yi li mu doon wax moom ci courant bi li mu doon wax moom ci rajo bi te lam la ci sawaral yëpp mu déggoo ca ak góornoot bii ci kaw la kenn ku ci nekk takkaawe ne maa bëgg lu leen soxal te ma man ko mu wàcc la ca des coono wàcc ma warlu mu ngi nii toog maa ngi ko doon jox lool léegi mosuma ko gis mu ne ma pare balaa ma xam ne kon Sall la sant ndax dégg naa ne ma waxante ëgg kon jërëjëf Sall kon ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا منقول فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو ما كفى